aywa kon Moussa métier gaa ngi noonu dara bonu ci wéyal di liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey sa ñàkk boobu jébbal nga ko Seydina Muhammad yàlla na la ko téyel yaa rabbi ni oo rawee ci weñ yi yàlla na nga rawee noonu say maas bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi ngeen ma andi wallahi kontaan naa ci di université Cheikh Anta Diop kaa leen mboot ma borom xel du ko wax waaye kaay ñu boot la moo gën a ànd ak xel li may bëgg fii yëpp mënuma woon ñëw kon yéen a may occasion bi du université bi moo tax waaye kiñ ko tuddee Cheikh Anta Diop Cheikh Anta dafay wóllëre sama maam wóllëre sama baay sama wóllëre man ci boppam sama nijaayu maam mi ngi tudd na Ibrahima Silla bokkut ak Ibrahima Silla ba jur sama yaay maa ngi jéggal Ibrahima Silla ba jur sama yaay moom ñu ngi jóge Touba Silla mooy Touba bi mag ci Afrique Touba Silla Touba Fuuta Touba bi nekk Côte d'Ivoire Touba bu Mbàkke bi yàlla na yàlla gën a yool leen jàmm yàlla buñ gis lu leen tiital yaa rabbi maa ngi ziyaare mbooleem njabooti Xaadimu Rasuul dafa am kooku ki sanc Touba ca Mali Touba Silla Silla yëpp ay shérif lañu li muy tekk Sillatuna ñu dagg ko ne Silla mi ngi mel ni Moustapha ñu ne Tafa sëriñ bi di Fodé Silla dafa duggoon xalwa ñaari soxnam wasi nandoo ki nekk taaw la ndawam mujj a yegg si ñu bind ko mooy ñaareeli doom ki nekk ñaareeli doom ndawam moo njëkk a yegg si ñu bind ko muy taaw ba ñu demee ba mag góor gi faatu ñu jël rakk ji def ko xalifa mbooloo mi yëngu ñu ne déedéet kii mooy taaw déedéet kii mooy taaw taaw bi tuddoon Muxtaar Silla mu ne sama baay du juum ci yii dafa wane ne man duma waa fii dama war a gàddaay kooku moo gàddaay ñëw tiyaabu fii ci wetu Bakel temps boobu ku fa jaan màtt da ngay dee moom ne bu jaan màtte ni bu ko raayere mu sedd ñu tuddee ko Muxtaar Saafura Silla kooku yàlla may ko doom mu tuddee ko Seydina Muhammad yóbbu ko Mauritanie mu jàngi ba mu ñëwee buy làkk xetu naar di ci xeeñ muy naan laa baas ñu tuddee ko sëñ Libaas Silla moo jur soxna Silla Faacoro Silla sëñ Mañon Silla moo toll ak sëñ Touba ci atu Zahir soxna Silla moo meññ sëñ moo meññ Mariama Jaxate mu meññ sëñ Abdoulahan Mbakke jàmbaar bi meññ sëñ Soay bu borom dëgg bi daal di meññ soxna Faatumata Jaxate mu meññ borom jamono di Cheikh Saliou Mbakke yal na yàlla taas ci barkeem maa ngi ziyaare njaboote sëñ Cheikh ca Mbuur sëñ Moustapha Sall fii ci Dakar yal na yàlla yokk leen teraanga wax moom kooku nag rakkam ki mu bokkal ndeeg waaye mooy Malle Silla mu jur Maxan Silla mu jur Ibrahima Silla kooku jur sama yaay waxuma kooku Maxan Silla bi moom yaayam ak Chérif Moulay Hassan Haydara ñoo bokk ndeeg baay mi ngi nekkoon fii 44 Rue Flix Four du noonu dund na téeméeri at ak fanweer ak ñett Cheikh Anta dafa doon ñëw ci moom di ko laaj démb yi mag ñi xeetu bambara yi xeeti pël yi moosi yi dogon yi pël yi ndax dafa yàgg jamono te Soudan fa la jóge woon Ibrahima Silla Cheikh Anta suñu kër la doon yendu boobu ñu ngi dëkk fi Dakar boobu ñibbeeguñu 44 Rue Flix Four aywa bu ñëwoon di ko laaj di ko questionné muy tontu sama papa di ko jottali ndax wala fam leerul woon bu Cheikh Anta dikkee fekk góor gi fatu mu ne ko lu mu la bàyyee mu ne ko lii la ma bàyyee boo mi ngi bind téeréem googale te mooy umamu zinjiya wal hadara le et l'heure ak mu ngi noonu kon yéen a ko tudd nation yi ak fi ñu jaar dafa doon jël ci Cheikh Ibrahima Silla mu jugi ba kooku magalee lool ba mu sonn bu ñëwee rek mu wax question yi sama papa bu guddee bu feexee sama papa di ko ataayal mu koy wax solo si bu Cheikh Anta ñëwee ñu jébbal ko mu bind xeetu tukulóor yi xaalpulaar yi bambara yi moosi yi turka yi béte yi bawle yi hawsa yi bind di bind ba yore ci ay kogg man nag boobu jamono mënumaa dégg li ñuy wax waaye sama ruuxu moo doon dégg bu ñëwee rek ci tànkam lay tëdd moom Cheikh Anta buy ñëw mu may àndal benn tàngal bu ñu tuddee robel meew ak robel mant ak robel njaxas ak singom bu ñu tuddee malabar
si ngom bu dijj la moo ëpp li boo ko dóori ni da nga gaañ ko ak tàngal bu ñu doon di lok sa bërëy téen dafa dijj mel ni doom yi new boo ko sexee doo mën a sëgg kon dafay rot da ngay téen ni ñu ne lok sa bërëy téen am na lu ma doon andil ñu koy tuddee nàkk naar am na beneen tur waaye àndut ak teggin nàkk naar mi ngi ko doon jëndee benn bitig bu ñu dee bitig bisimilaay boo jógee cinéma El Mansour nga jëm Demba Diop tableau bata bi benn bitig moo fa nekkoon kooku lu muy wax bisimilaay la ñu mujj ko tuddee bitig bisimilaay foofu la ma leen jëndalee nàkk naar bu ñu jox ma ko man maa ngi sax rek di déglu ma dégg ñuy traité thème yoo xam ne boobu maa ngi ndawee lool mujj gi bu gisee sama papa def ko ana sama waa ji sëriñ bi dama tooñ ni yoone dag maa bëgg a doon te deewagum mooy que ma leen comme li may naan Cheikh Ibrahim kala mu ñëw ne papa dañ ma tuddee bateau de pêche ma ne ko man amaguma gaal de pêche kon da nga ma bëgg a doon te deewaguma waaye nag pour cacher yooyu damay fay bi ma lebaloon sama papa démb lii nii la ñu wéyee kon bu ñu tuddee béréb bi Cheikh Anta andi ma fii wallahi sama démb moo del si ci man mi ngi mel ni wallahi mi ngi taxaw sama kanam wallahi ca lonetam yu rafet ya ca njañam gu rafet ga ca mustaasam ba mi ngi mel ni maa ngi ne jàkk di gis Cheikh Anta nii la doon waxtaan ak sama maam Maxan Silla kii Ibrahima Silla nijaay sama maam noonu la doon waxtaan ak sama papa di bind téeréem yi ñuy discuter ba ci ay science physique chimie que loo xam ne nekk mag ñi ñu ngi denc loo xam ne xale yi jotaguñ ko ku la njëkk a yeewu gën laa xam ni bët sete mag ñi fa lañ jaar kon bu ñu leen yàpp yàlla mayaat ma beneen teraanga ci Cheikh Anta mooy dem ba ma nekkee Niger def naa fa boobu jamono lu toll ñeenti weer ak fukki fan benn bés ma jóge ci université bi ci Niamey traversé pont bi ñu tuddee John Kennedy ma jëm ci musée ba ñoo gën a mag musée ci Afrique presque ba ma duggee ma gis benn garab bu wow ci càmmoñ délégation bu président bu Niger ñu ko dégg général Séni Kountché mu dugg si ànd ak ay gan yu tedd ay borom xam-xam ñuy visiter musée bi ñu taxaw ci weti garab bi waa ji leen expliquer ne garab bi moo nekkoon ci désert bi ñu tuddee Ténéré benn désert la ci weti Arlit boo jógee Niamey da ngay jaar yoon bi jëm Dosso Tawa Birmingham nga bàyyi Zaï dem Agadez balaa nga yegg Arlit fi ñuy gas yi uranium bi foofu la désert di Ténéré nekk ci weti montagne ñu tuddee Layir garab bi def na ay siècle deewul ñu foog ne miracle lu yonant la wala miracle benn waliyu la muy nettali man nag booy nettali lu dul xam-xam du ma tey sama bopp ba ma lay tontu ma ne ko déedéet du noonu de Séni Kountché gestu yéen ci man ne bu dul noonu nan la te moom dafa raglu bët yi dafa nekk ci jébi di wallax te général la moom moo coup d'état woon Amani Diori mu ne ma nan la ma xam ne nattu yàlla bi ëpp na te suñu benn kilifa mi ngi ci Sénégal noonu la meloon boo waxee lu dul noonu mu tontu la mooy Xaadima Jaxate Kala mbokk la ci Xaadimu Rasul mi ngi naan allahu yaalamu anni lam akun abadan ahwa unasan uhayyim bi bonjour yàlla xam ne tubaab yi toog nii du ma mës a jéng ci bëgg leen mu koo xam ne boo koy nuyu doon asalaamaaleykum waaye bonjour nga wax mu ne man du ma leen bëgg ku doon xeex colonisation la allahu yaalamu anni lam akun abadan ahwa unasan uhayyihim bi bonjour yal nañ ko yàlla fayal moom boo waxoon lu dul dëgg rek mu ne du dëgg mu ne ma li mu wax bu dul noonu nan la ma ne ko excellence général mu ne teg ko xool ma ne ko garab boobu désert bi nekkuloon désert tàmbali naa wow 4 siècles balaa Seydina Isa ma ne ko li ko tàmbalee lak Tchad ba keroog nga yegg ci Sanhaj yëpp géej la woon Sanhaj mooy Sénégal dañoo yàq tur bi ne Sénégal waaye Sanhaj la mi ngi mel ni Rufisque du Rufisque Rio Fresco la Hollandais yi fu ñu ñëwoon ñu sonnal leen ba ñu ñëwee Sénégal kenn sonnal leen ñu tuddee place ba Rio Fresco yoon gu sedd Rio Fresco ñu soppi ko ne Rufisque waaye Rio Fresco la du Sénégal Sanhaj la ki bind téere bi ñu tuddee Ajruma téere bi ñu njëkk a jàng ci grammaire arabe ci Sénégal ki ko bind seetal ñu ngi ko bind Sanhaji ma ne ko ca lak Tchad di géej gi nga xam ne Nigéria Cameroun Tchad ci la ñu tiim géej gi foofu la tàmbaloon ba fii di sotti ci océan Atlantique ma ne ko Alexandre le Grand te mooy
al askandar al maqduni ci arab alquran nan ko Zulqarnayni ñëw na ba ci géeju Sénégal gi fii ay ni xami atin xami am li muy tekki mooy ndox moo xam ne dafa bandantal ñuulul vertul dafa jël ci dikk bi dafa tikk te Atlantique li muy tekk ci làkk yooyu mooy géej gu bandantal Zulqarnayni 33 ans la dund mi ngi judd année 356 57 mu faatu année 324 kon 33 ans la dund comme suñu soxna su maximum Jaaratullaahi Buso yal na yàlla taas ci barkeem waaye comme ni Isa feeñ ci kaw suuf si mooy ibnu Maryama